kër dara baaxu ko wax dara baaxu ci dafa fulay ñu wara dem dogu ci tax ni nga dama la tay ñu nga ñu fa demé sa ñama gënal lu ah ba la ko sax ñu kam dem kam dem kam dem ba la lu boy dama ci jaxami ni de fi be fi be pla mu boy borom baax nga boy billahi borom baax nga la nga ton suma baay ñu dem do Yo tanda mo bojina dem tanda ma bi mudul ganam ni onni gi bu gañu ah ci boko wol jël lay def ah abla dal abla hal bu baax ni dama don dem ci jaxa bi ni pour xali ndogu fofu nonu ma dajé mom mu rew ma ñew fi ndogu ci manako dara baaw ci kër bi dara baaw ko kër yi kay ben kër baaxul corona bi mom ben kër baaxul ci corona ñu sa fi dara baaxul ba ñu ñaan yalla rek dina baax kay dina baax dina bah inshallah dina bah watou yo xamé légui té sa ablay kay idi yeb la xam lu ci def bari wu dé nit bu ko né watou bi ngay légui mu jot ñu haar ci kanam lég ñaar la warandi tandarma mané nga tandar ma be dal kay bolu dis bi la mi mo fi nek ñu lay masna dina jox ay plat ngay ñu tandar ma fu nga lek ngay ñu solo ni lu woni ko wala na mer la lay mer tandar ma dafa jël mer dina mer ci li so bëgge nga mëna la jox benen am lor ñu señ duma bañ lor ñu ko kay lor ñu rek am lay ala bu dis bi du ñew am ko fi ala bol tan bol ya fi indi bol ala bo bu ne neyukal dama bugue bol bol buma fekk may tek fi ni bol buma fi tek ni ki duga ci fekk fi bol bi nga ma i bol on duma wax la nga wax nañu wala do ci rasu do so indi bol bi bo bu ni bol ni nga bolale ki abdullah ya fi indi bol ñu ñu togg ci kanam rek waaw waaw xam nga len har anti sali sa muñu anti sali wa sa anti bu baax ni non suma mam la bu suma anti ah sama suma mam la ok xam na legi jëm ñu ñu har ko bis kanam rek anti sali xam lu anti sali suko da
andi sali wa dama deug turam nak deug na ko bax la ko bax la ke no bu bax li ke sa dama li tay andi sali bax na de dañ ko séti ñu ndogu ci ba ne ko séti sa ne war nañ ko la séti inshallah bro yow ñu la har bu nga dem be sona mu lo dem xane la ba nga sona be bi nga dem mu lo dem bu nga dem rek mu lo dem ablay ya di indi nit ku nekk ci na nan yi keer bi fi keer bo xamne keer bu nekk ak yi keer bi baaw ni yeb ni yusu tracé mbok ku ne nga mu ngi lekku am ay ibi ay nit yi haram ñu Ablay man sama buma fonto ablay bu ñoo ñu dem fonto nit yi isu bi ñaari poj man duma wa ñaari poj mo fi nekk ñaari poj suma pos lay leka bëssal la sa bos ak bosam ñi sédo té nono muy démé yo haral ñen bi ama leka gu suma poj su le bëre ñi sédo sama bu ko yo dal mar nga lool mané haram ni sibi ma leka suma bos su le bëre mo leka ko wi ñu ko ama ko mo nga raw ci sédo wa tan dal mo bi ne ko jéxal dé